Kay nak yaangi soga sena suñu vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek lañuy def kon abonné wul kaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ tugal rek da nga am ci sa YouTube directement. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Mbokk julit yi no ngi len di denk suñu bop ragal suñu borom tabaaraku ta'ala ci def ay ndigalam bayyi ay terem gannaaw loolu mbokk julit yi ñu xamne jëf ju baax day fa suñu borom tabaaraku ta'ala man na wuté lool lepp man na doon jëf ju baax waye ak gënante am ci seen digënté jëf yu baax lépp baax waaye dafa am jëf yu baax yu kawe ak jëf yu baax yu gën a kawe ak jëf yu baax yu gënaat a kawe. Mu bokk nag ci jëf yu baax yi gën a kawe gën a bari ab yool tabax jàkka te dara waralu tabax ga lu dul gëm yàlla ak sàkkutu yàlla imaanan wa ihtisaaban ndax jàkka kat mooy néegub yàlla lub dëkk dëkk yaatu yaatu lub dëkk yaatu yaatu kër ya lu ñu bari bari lu ñu rafet rafet fa nga xam ne boo ne fii mooy néegub yàlla ñi joxañ ko loola mooy jàkka. Kon suuf si li muy yaatu yaatu néeg yi fi yàlla am mooy jàkk yi lu dul loola néegub diw la ñuy wax wala kër diw. Borom bi tabaraka wa taala moo dénkaane soññee ne jàkka nañ ko fonk nañ ko laabal nañ ko màggal yëkkati mbiram santaane ñu dundal ko ci anami dundal yépp muy dundal goo xam ne dafa tegu ci wàllu tabax ak dundal goo xam ne dafa tegu ci wàllu jaamu yàlla. Borom bi tabaraka wa taala nee na fii buyutin adinallahu an turfa ay néeg yoo xam ne yàlla moo santaane ne nañ ko yëkkati nañ ko yëkkati yëkkati ko ci tabax waaye yëkkati ko ci maanaa jox ko maanaa mu gën a kawe bépp néeg wa yudkara fiha ismuhu na doon béréb boo xam ne bérébu tuddukaayu yàlla la. Loolu moo tax jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fa kenn yéene lu réer bu fa kenn yëgle lu feeñ bu fa kenn jaay bu fa kenn jënd lu ko tax a jóg jàng alquran ak tudd yàlla ak jàng xam-xam wa yudkara fiha ismuhu yusabbixu lahu fiha bilguduwi wal asaal mu saxoo di ko sàbbaal ci béréb yooyu subaa ngoon rijaalun la tulhihim tijaratu wala bayum an dicrillah ay góor yoo xam ne marché ba muy njaay ma ak njënd ma doxul seen diggante ak fàttaliku seen borom doxul seen diggante ak tudd yàlla wa iqaami salaati wa itaai zakat waaye njaay ma ak njënd ma it doxul seen diggante ak julli doxul seen diggante ak joxe asaka. Sëñ bi ne boo jëloo ñaari rakkaat waaji dara jërëjëf yaxaafuuna yowman tataqallabu fihi alquloob wal absaar mu ne ñu ngi ragal bis boo xam ne xol ya ak gis ya dañuy wëlbatiku ci njàqare liyajziyahum allahu axsana ma amilu wa yazidahum min fadlih nee na ñooñee borom bi tabaraka wa taala daf leen di fay la gën a rafet ca lañ doon jëf dolli leen ci ay ngëneelam maanaam nga dee loo xam ne di yam fenn wallahu yarzuqu man yasha bighayri xisaab borom bi tabaraka wa taala ku ko soob moo lay wërsëgal ci wërsëg woo xam ne dana bari ba duutoo ko mën a kalkin wala moo lay wërsëgal wërsëg woo xam ne xamoo luy sabab ya. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ne innama yaamuru masaajid allahi man aamana billahi wal yawmi al aaxir wa aqaama salaata wa aata zakaata wa lam yaxsha illa allah nee na
comme sunu borom tabaaraku ta'ala kay dundal jakka wala ñey dundal jakka ñi la ñi gëm yalla ngëm gu wër duñ ko bokkal ak dara gëm al-akhirah bayiko xel lol ci seeni jëf boole ko ak taxawal julli boole ko ak su leen yalla wërsegalé dara ñu joxe asaka walam yakhsha illa allah ta du ragal nak kenn ku dul yalla borom bi den fa asa ulaika ay yakunu min al-muhtadin neena ñoñe ño gindiku ñoñe ño gindiku kon kep ko xamne dundal nga jakka ci tabax ko wala nga japp ci sax ci bañ koy tabax wala nga dundal ko ci dundaluk mana ci magal ko julli fa jaamu fa yalla boole ko ak gëm yalla gu wër boole ko ak al-akhirah koke day borom bi tabaaraku ta'ala neena ku gindiku la jëm ci aw yiw koke day ku soobu yoonu texela yalla na sun borom boole ci ñooñe jele nañ ci Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu mune man day degg na yaronte bi yalla bi sallallahu alayhi wa sallam mune man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allah lahu baytan fil janna ku tabax jakka sakku ca ngeureumul yalla xam dara taxul nga tabax ko dudul sakku ngeureumul yalla ne yalla tabaxal na la ab neek ci aljana hadith bobu nak ay hadith yu bari ñew nañ indi maana momi nga xane hadith bobu lol lay wax yoyep limuy woné moy xemem lo nit ki kiko yalla man lo mu tabax jakka donte jakka ju tuti la wala sax muno tabax jakka way fek nga ñuy tabax jakka nga tabal ci sa deureum bok nga ca ñu tabax jakka ja kep ko xamne lola fat na la waye bok nga ci ñi taxawu jakka ji ci dundal ko setal ko indi fa geut indi fa ciuray lepp lo xamne lu yekati maana am neeg bobu la nga participer ci lola ya ki ta wax jakka ji yere daal di bok tiyaba ja su fekke ne ak sel motax nga def ko ak sakku ngeerumul sun borom tabaarak wa ta'ala keur ci aljana mbokk julli bi bu reey la keur ci aljana bu reey la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena yar bi nga yor diko dakké saw fas boko tégon ci souf nonu mu tollu mawdi'u sawtin fil janna place bobu espace bobu nga xamné yar bi mom lay jël fi ci souf boko tégué ci souf lu toll nonu ci aljana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena khayrun min ad-dunya wa ma fiha mo gën aduna ak li ci biram kon bokk julli di aduna lu soufé la aduna lu ñak solo la la am solo moy fën jëm fan lañu jaar ba soobu yoon wo xane fofé sun fa aggé bokk ci ñi nga xamné sunu borom tabaaraku wa ta'ala tabaxal na leen ay kër ci aljana fofé kat moy biram ba kër go xamné bo fa dëkké sa dëkkando moy ar-rahmanur rahim sunu borom tabaaraku wa ta'ala gogu kër genn kër gënu ko reey gogi kër moy kër go xamné bakkan yi gëm yalla ak xol yi gëm yalla fofa lañ wara jëkënte jëm dundal jakkanu jëf ju baax la jo xamné ab yoolam da fi dess bu fi nit ki joggé jakka moy lo xamne bu ko nit ki tabaxé képp ko xamne julli nga fa da nga am sa tuyaaba ba mat seuk waye da nañ jox ko ké ko tabaxon tuyaaba ju tolle sa jël joji ak luñu bari bari ak lumu yag yag kon kat bok na ci yi nga xamne su ko nit ki bayé fi ci aduna nit ñi difa julli tuyaaba ye ñang koy wërse ci kontan fa mu nekk lolu nak commerce bu doon la bo xamne mo gëna doon bepp commerce kon ki xarañ moy ko xamne nek na fi ci aduna di jema diisal ay balansam ci jëf yu bax waye bala genn aduna mu fexé ba bayyi fi lo xamne jëfam du dox
jëfëm ab robino lay doon boo xam ne day sorti ca bàmmeeram ëllëg muy sorti ca këruk àjjanaam nit ñi di jaamu yàlla mu di ko fekk si foofa. Loolu yi nag jëf ji ñuy wax sadaqa jaariya rek moo ko mën. Bàyyi nga fi lu mel ne jàkka, bàyyi nga fi lu mel ne xam-xam bu am njariñ, nit ñi di ko déglu wala ñi di ko jàng di ko jariñoo mu di la fekk foofee. Bàyyi nga fi doom ju baax mu di la ñaanal sa gannaaw mu di la fekk foofee. Moom moomee bàyyi na fi ay doom ak i doomaat lu sët ya sori sori bu ñaanalee seen bàyyi ñaanalaale seen i maam sa wàllu fekk li si la foofee. Kon sonn ci def jëf ju baax yoo xam ne day law, sonn ci yar ak njaboot ndax ñu tegu ci siratul mustaqim, ëllëg seen i ñaan di la fekk fa nga nekk. Loolu yi day ñi gën a ñëw te gën a muus te gën a am tawfiq ci kaw suuf ñooy fexe ba am loola. Bokk na ci dundal jàkka nag jàkka buñ koy tabax jullifa moo tax. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waral jullit mbooloo ni julli nañ koy joxe ji ca jàkka ja mu nekk julli mbooloo. Wax yool bu duwoon boo xam ne ki dox jëm ci jàkka da koo am nee na doo seqi ab jéego lu dul faral nañ la ci bàkkaar, yëkkatil la ci daraja, bindal la ci tuyaaba jéego bu nekk. Loolu moo tax dox jëm ci jàkka njariñ la bari lool, njariñ la bari lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dem na bay wax ne su dul woon li ne ci biir kër yi day ci ay jigéen ki gone day bàyyi bañ taxawal julli mu ñëw xool mag ñu góor ñi nga xam ne dañoo toog ci seen i kër ruusaanu te amuñu ngànt mu taal seen i kër ci seen kaw lakk. Kon kat teewe ji julli mbooloo doonut loo xam ne lu woyof la waaye lu diis la. Ñu xam ne jàkka it ay njëndi xam-xam lañ, maanaam këri xam-xam la, ndax diine yàlla ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko daan jàngale ci jàkka la daan toog sahaabaam yi ridwanullahi alayhim ajmaiina wër ko mu di leen jàngal téere bi yàlla bi di leen jàngal nañ koy déggee ak nañ koy jëfe di ko jëfe ci seen kanam ñuy gis ci ay waxam ak ci pay pasteefam ak ci ay jëfam ñu toxale ko ci moom mu doon xam-xam boo xam ne bu leer nañ la. Boole ca soññee xemmem loo jullit yi ne jataayi jàkka dafa am njariñ lool, jataay boo xam ne nee na boo fa toogee malaayika yërmande yi ñu ngi la peeg wet gu nekk. Yàlla day def ci sa xol bi seddu xol ak dalu xel la lay booleel mooy sakiina. Yàlla dogal ay yërmande di wàcc ci sa kaw jamono yi nga xam ne yaa ngi toog ci jàkka ji yëmut ca loola, waaye sa borom mi la bindoon mu lay tudd fa malaayikaam ya fa nekk fa moom di wax xoolal sama jaam bee nga xam ne mooy diw sàngam mi ngi toog ci jàkka ja dara tëyewu ko fa lu dul tudd sama tur wii ak jàng sama téere wii ak julli yi nga xam ne moom laa ko sant. Loolu yi lu rëy la. Kon ak ndokkeel ñeel na képp koo xam ne dundal nga jàkka ci tabax ko wala nga dundal jàkka ci jaamu fa yàlla. Ak ndokkeel ñeel na képp koo xam ne bokk nga ca ña doon taxaw tabax jàkka sànni ca sa dërëm wala sa ñaari dërëm. Ndokkeel ñepp ñeel na képp kuy dundal jàkka ci difa julli ak difa jàng alquran ak difa tudd yàlla ak difa sàkku xam-xam ak difa joxe xam-xam. Ndokkeel ñeel na ñi nga xam ne seeni xol saa buñ génnee ci jàkka ñu ngi xalaataat kañ la ñuy noddaat bañ delluwaat ca jàkka ja, ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dee na bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ leen di keral ci keruk sunu borom tabaraka wa taala bis ba nga xamee ne kenn amul ker ku dul yàlla. Juróom ñaar ñoo ñi nga xam ne yàlla dana leen keral bis boo xam ne ñépp aajowoo nañ ker te kenn amul ker ku dul yàlla. Yàlla digal leen ne leen dem leen féexlu fa la yéen. Koo kii ku aj ab xolam ci jàkka ca la bokk.
اللهم آمنا في دورنا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله. كنا يانغي سوغا سيران سونو فيديو خمال دي كات سي سين بي فيديو ام سولا رك لا ني ديف كون ابوني وول كاو اكتيفي كلوس بي كوم سا فيديو بو نتوغال رك دا نغام سي يوتيوب ديريكتومون.